Sonko lii am nii ñu ci bari nag ñi ngi ànd ak Sonko xamuñu lu tax Sonko a vécu Sonko a vu Sonko a compris boo gisee Sonko bu mu génnee ñu ci bari avant Sonko di tëju ci kaso bi ñu koy tëj ñu ci bari dañoo àndoon ak moom ba bu muy génn ñu ci bari ñëwatuñu annoncé woon naa ko fi nag bokk na ci Déthié Fall ñu ci bari jaaxle woon man leen est-ce que xam ngeen ni Déthié Fall wax na am na audio bu mu wax ba saaga Sonko waaw loolu maa ko waxoon waa Pastef ñu ci bëri jaxle nan non moo laa ngi jaxase moo laa ngi nangam mais xamuñu lu xew c'est normal duma ci jàppal kenn dara parce que information bi may am amuñu ko donc ñoom lu ñu mën rek moom mooy kii day fen noo waxul dëgg mi ngi jaxase non loolu lañ mën parce que da ngay leen di comprendre da ngay xam ni fi nga taxawuñ fa fi nga taxawuñ fa donc doo leen def yi nawle doo leen xulóog ñoom doo leen mere da ngay jàpp rek ni idée bi nga am moom mooy fi nga taxawuñ fa position bi nga am possibilité yi nga am information yi ngay am xaajaat amuñu ko donc boo leen di wax dañuy jaxle boo leen di wax dañuy paniquer boo leen di wax dañuy tiit boo leen di wax dañu foog da ngay jaxase fekk li nga xamuñu ko information bi ngay jot dootuñu ko mais Sonko ci boppam mi ngi koy jot xam na ko donc Sonko bu muy dugg kaso ñaar ñii ñu ko toppoon ñu ci bari dem am na yoo xam nag mun naa leen ko wax am na yoo xam ne moom mënuguma leen ko wax gis naa coow li bon am na lu génn wax nangam Sonko ñëw fi nangam na loolu ñun xam nañ lan moo tax mais bëgguñu dugg foofu mais xam nañ lan moo tax lii demee nii mais mun naa leen yemal ci Déthié Fall bi nga xam waxoon naa leen ko ne leen Sonko a découvert que Déthié Fall ak ki nga xam ni moom mooy Khalifa Sall dañoo saboté Sonko ci kaw bëggoon Macky Sall tëj Sonko bañ a am immunité parlementaire ñu tay ko pour une première fois dans l'histoire ñoom ñëpp xam nañ luy liste xam nañ lan mooy jigéen góor jigéen xam nañ kon ñoom ba pare 3 fois woowoon nañ leen pour ñu changer seen liste ñu saboté ko saboté ba Sonko demut ñoom kenn intéressé wu leen bu Sonko dem comme ça du am immunité parlementaire Macky Sall mun ko rajaxe te noonu la ko defee moo ne woon seen objectif ñu saboté liste électorale bi complètement te ñoom yàgg nañ dem ci ay élection xam nañ ko mosuñu saboté seen i liste te élection législative yi xool leen ba xam ñoom Khalifa dinañ saboté seen liste donc pour une première fois dans l'histoire ñu saboté liste boobu te ñoom saboté wuñ seen bos te bii di ñëw nii nañ ko saboté pour ñu xam ni kon ñoom ñoo ko tayuñu ko mais duñu saboté seen bos ça montre ko ñoo ko tayoon def seeni manipulation pour ñenn dañuy jaay Sonko mu yàqu loolu yëpp ñu ñëw wax leen ko Sonko man leen Khalifa kii nii di Déthié Fall saaga na Sonko nday toog fenn di jëw ñu gëmuñu nday Sonko la wax ñun gëmuñu nday Sonko ab nit enregistré ko ñëw ba ci kaso bi wax ko Sonko na ko kii nee na yow gëmuñ sa nangam taan nday Sonko yëg loolu est-ce que bu Sonko génnee kaso bi ba léegi gis ngeen Sonko ak ki nga xam ni moom mooy Déthié Fall est-ce que boobu ba Sonko génnee kaso ba léegi gis ngeen Sonko ak Déthié Fall donc xëy na du may wax dara di ci ñëwaat mais man chaque jour yàlla daf may dëgg ci sama combat chaque jour yàlla daf may dëgg ci sama combat parce que dama ko maîtriser nag xaw ma combat bu ma maîtriser wu mais bii nii ku ma ci fekk ma duma la dama ko maîtriser téye ko si loxo te ku may waxal nag Déthié Fall def na marche bu ne pour wax ak man jaar na ci Ousmane Tounkara woo ma ne ma dama bëgg a dugal Déthié ne na bëgg na wax ak yow ma lànk maa tëj buntu bi ne ko mukk bëgguma wax ak moom il a insulté Sonko bëgguma wax ak moom Déthié Fall jaar na fu ne pour wax ak man mii dama fermer les portes ne du ma wax ak moom j'ai rien à lui dire en tout cas ne ko nee leen Déthié déglu bu mu déglu live ma ne nee leen Déthié Sonko yëg na message am jot na message am te boobu ba léegi gisoo Sonko ak Déthié du ñu jegante duñ laale Sonko du jege Déthié du jege Sonko donc wax jooju ma leen waxoon démb ak bërki démb tey jii gis ngeen Déthié ànd ak ki nga xam ne mooy Khalifa Sall di dem ànd ak waa PS waa PDS ña nga noonu dajaloo ne dañuy xeexi Sonko ak Diomaye donc lii lépp waxi démb la waxi démb yuy leer nañ ñi waxi démb la
kon lii yëpp lu koy firnde mooy dil bu ñu def Sonko pour Sonko mun a libre du am immunité parlementaire Macky Sall moxaña ko dóor ci kaso bi. léegi nag am na ñaar am na ñu teel a daw dañoo dugal Sonko rek ñu daw commencé jëw Sonko bokk na ci Déthié Fall xas Sonko saaga Sonko ñooyu yëpp Sonko jot na information yëpp. am ñoo xam ne xam lañ leen doon xaar buñ nee tëll ñu tëj Sonko ñuy wax waxu élection ñoom dañ doon xaar ñu ne voté leen ñoom far Sonko ne Jomaay ñu commencé diaboliser Jomaay parce que ñoom dañ doon xaar ni bu amee bu ñoom dañ leen gëmloo déjà ni Pastef du dem ñoom ñëpp pare ne Pastef du dem ci seen xel. donc comme Pastef ñoom jàpp nañ ne du dem Macky Sall wax na leen ko ñu ne kon ñoom Sonko ñoom lay joxañ yenn parti yi taxaw duufale lex di xaar Sonko ne voté leen kon kii malheureusement Sonko joxuñu leen ñu mer ci ñenn ñi génn sax di diaboliser Jomaay naan waaye Jomaay matul président parce que ñoom lañ bëggoon ñu joxuñ leen malheureusement kaset yee génn wane ni du kenn ci ñoom Jomaay la ñenn deuxième couche bi daw deuxième couche bi foofu lañ dawee dafa am première couche boo xam dañoo tëj Sonko rek ñu génn di ko yàq Sonko yëg loolu am ñu fa des di xaar ñu joxuñ leen Sonko joxuñu leen ñu dem di diaboliser ki nga xam ne mooy candidat wu Sonko loolu lépp mooy deuxième bi nga deuxième ñu fa desoon ñëpp daw ñëpp seey donc noonu la ñu seeyee dem seen yoon mooy ñu doon toog ak Sonko wër Sonko tey jii ñoom lañ gis ngeen seen photo yi ñoom loo gis ñoom ñu mel ni coalition biir bi daw association des malfaiteurs alliance contre nature yu dajaloo ñoom ñëpp di ree ku ne si ñu bañ ñi ngeen gis noonu ñoo doon wër Sonko Sonko toog gauche toog droite bu Sonko ne waaw ñu di rey c'est que seen intérêt kese léegi nag Sonko heureusement il a les informations fii kenn du fi jëw Sonko te Sonko yëgul kenn du fi def ay manipulation te Sonko yëgul kenn du fi ñëw commencé nan la ñuy def pour paqueter Sonko éliminer ko te Sonko ñëwul wax ji mooy bëri rek mais Sonko est très informé très informé wax ji am na bëri na ay wax yoo xam ni man sama bopp des fois bugguma di ko wax mais bu ma leen waxoon benn signe lu waral tey Sonko dem fii demul fii rek billaay benn buy firnde lan moo tax Sonko dem fii demul fii lépp nag barki lesi laa ilaha illa huwa xam naa ko benn rek bu ma ko joxe woon dëkk bi yëpp noppi waaye day comme niñ ma ko waxee rek dama leen bàyyi leen Sonko dina mun na gérer yëfam Sonko mun na gérer yëfam fu mu bëggut a dem kenn mënul fexe ba mu dem fa parce que li mu am ci information ak li mu xam ak plan yi ñu ko tëral ak nuñ ko jéem a décrédibiliser lépp nag ci kaso bi la xewee lépp ci kaso bi la xewee xeetu décrédibilisation bu ne jéem nañ ko décrédibiliser Sonko bu mu nekkee ci kaso bi lépp la doon yëg nag il a toutes les informations réunies moo tax mu ne tekk ne salaw fu nekk nag nañ leen bàyyi ñu nekk seen association de malfaiteurs coalition biir buy daw coalition Belefete Saaku Sumbul Silibu Caga coalition Supu Kanja alliance contre nature dajaloo association de malfaiteurs nañ leen dajale lépp Sonko génnagul de réew maa ngi riir Sonko génnagul de wallahi billahi bu Sonko génnee réew mi na salaw